ñu gaañ normal beneen accident ci yoonu Saint-Louis bi beneen accident amaan na yoonu Saint-Louis 19 morts fële amoon na 64 morts accident amaan na 19 morts lan moo ko waral waa ji de xam nga lu mu doon moytu benn mbaam la doon moytu dal ci beneen oto bi xam nga dafa am loo xamante ni dafa rafetul ñi yor jur yi état bi dafa war a nangu dañuy jël jur yi utiliser leen ni ngeen di def bàyyi ma yi moo tax accident yi di bëri jàpp bàyyi ma di ko dóor ci watir yi dóor fas yi ci góom yi jàpp bàyyi ma yi utiliser leen ci nawet ban jeex nga sànni leen doo leen jox xont doo leen jox lekk doo leen jox dara sànni leen ci àll bi état bi moo war a jël ay mesures bàyyi ma yu nu sànni yëpp mbaam yeeg fas yëpp mu jël ko jaay ko kuñ ci nangu say jur du la ko joxaat parce que ni ngeen di toroxalee bàyyi ma yi loolu la leen yàlla di wan tey moo waral accident yu bëri yi yenn yi dafa métti kenn du ko def bàyyi ma yàlla na yàlla xaare àjjana yàlla na yàlla xaare àjjana fa nu nekk ña dee yàlla na leen gënal fi nu nekkoon waaw